dama ne deux giga dafa croiser boy pir dan ko jël bu reuy ñu bëre combat bu metti suma duul sam sam moko teug deux giga dan ko jël bu reuy mu joggé fa bëgg avancer ñu bolé ko ak reum reum freiner ko kéro dañ nañ arène nationale ba mané ko rak ji ligéyat mu ne ma grand bi grawul grawul yalla baana lamb dafa am lo xamné mu wax la ko day promoteur yi dañuy am mbeur sambay suñu way la suñu promoteur la ga boy pir mbeureum la Je ne sais pas si je suis un homme. Troisième combat am sambay teugal ko combat mu dem sam yëkëti avance jox ko mu xol avance bi ne ko non sam musuma jot avance limuy bëri yëp ken musuko jox avance sambay moko ñëkël teugal combat yëkëti avance ba mu matte ne ko am pour te dire que ne day jappalé boy ndam sam di bëré ba ci la numéro 2 di bëré mu ne ko luma lay fay mbeur ma la waxale waxul ak mbeur mu ndam luma lay fay mom promoteur bi mo ne ko luma lay fay musuñu bëré ben promoteur neñu luma lay fay mom moy ñëw ne sam luma lay fay sam laaj ma mu ne ko ah ki dé mom ñu mel ci ñun wol ko lum la jox rek yalla xamna ni avant tamit mon ko ne duma la do ma gëna ko rek mbeur mu ndaw xamna 100000 200000 romu nako fay ko prix bu ba ah bu ba ñu bëré yalla may yalla ko yalla fay amin barci légui mom bu paré won dama né 2 giga man 2 giga la tuddu instant bi bu paré paré na lool la légui loolay daj de bu paré paré nga su xamna mën nga dem ne len yow da nga bax rek yow da nga bax nga ne lan 45 giga sax baax na kan fu mu toj nga 2 giga bo fum toj mo toj arène nationale mo attention 2 giga attention 2 giga non non dedet ki du 2 giga bo jël virus c'est un gars très fort techniquement il est très fort techniquement il est très doué boy bobu non façon bu ne danana ko mbeur sama kanam man boy bobu non do ngi ay 2 giga ay 45 giga ay 99 giga yoyep di ay giga mo sa mbeur ñaata giga ki ki dafa fess ba 1 tera la 1000 giga romu na 1000 giga la lay wax ni ki ay 1999 1000 giga la ma la wax li ma yow yow mom da nga bax rek boy sa way mi ngi toutal 2 giga te 2 giga toutiwul 2 giga la re 2 giga yow non su ma ne touti non su ma ne attention philippe boko doré gagné na bu jappé jang yam xëc la jarul ay débat yoy ndax xama rek ndax bo jëlé mbeur da ngay tagat sa bop ne ni nga ko mel instant bi da ngay xawa esté sax bo wax ci 2 giga da ngay xawa ragal garawul ci sa way mo xamul 2 giga mais yow xam nga wallahi tajut suma ne 2 giga tutul waxuma ci jëm ji ñaari combat am la xam bobu ak mok ali ben boy bu nek ci ñun premier combat arenam du won yon sax mu beurek 2 giga mais lamb comme ni ma la wax ku ci ne da ngay am sa mbeur waaw kay kañ lay taxawal ne la parel diw defal ni nga pare ba koku ñun lamb la lamb da ngay paré nit ba tej ko ci boutel do ko jël instant bi boy dantek 2 giga affiche bu logique waaw bu logique bu jadu la waaw bu logique est ce que xam nga ne dafa amel bor ay supporteram manam dafa beuré daanu instant bi day ñew jël combat pour fay bor bi yow jak sa way yena boko ben position général kayré paré xolal dama fa jaar mu ne ma yi grand bi may ko na mu ne ma sama supporter dama leena togn ñi fokk ma fay len bor bi sam rek ni la mako waxe worna yalla dafa mané yey damay supporter fokh ma fay len bor merci bay cheikh waj colonel la ko na rafay nak mi ngi ri xolal mi ngi ri magal gi lañ nek colonel seras general kere taxawna bay cheikh ngi dina la ko waxat legi 2 giga ak boy dantek na taxaw ah inshallah na taxaw kon ni yow instant bi bu ñewon saison bi parce que il paraît que le 10 octobre lañ wara ubi officiellement kon ni yow tu es prêt instant bi pour jël ay combat way daw dama paré daw bi avant ñi tej covid dañ ma jox juste avance comme que ma ngi gis covid bi mi ngi en gonfler affaire yi ngi ñew bi ma ali waxe mané ko defal dank ndax man lima gis ni ci covid bi ndax am en général damay dégg suñu médecin ni dañuy confiner wat wala day arrêter wat affaire yi juste rek lolu am té buguma té prévoir khalisu promoteur commencer préparer combat ba té cool ma ngi koy encourager bax ak demix ak ibou sosé waaw so mo waron beure ak yaxam bawol waaw kay yoy yep jour bobu gina demix kan la am sax demix kan la pol bu daru demix pol bu daru ñom ñep ñu paré demix manela
ma xey fajar dem kërëm ñuy tek agn ci lañ ñu woy nañu fu amu nañ combat tek agn pour wadjal combat bi ñu nañu fu amu nañ combat bi demis mi ngi waron beure ci naru sogas jackson au stade ibe mar diop jour ji ngay paré dessul dara ñu neul combat bi entraînement bu féré ñu joxon ko avance ben santé bu mu waron commencer yalla xamna ko 400,000 avance bi nga waron jël say manœuvre def yenn bagage mu def ko ci combat bi mu jël avance bobu xep ko ci combat bi combat bobu annulé fon nañ ko way yow dama waron beure combat balla gay deegal bomber ji mudlo heure bi ni suba la combat bi heure bi lama lat woné ma wañi nañ combat yi sa combat dañ ko wañ way ma té courage ma imaginer li ma ci defoon sama jour biñ né suba la ci goudi heure bi lama lat woné ma dañu wañi combat yi bobu fekk wadjal nga sa combat bañ na suba ngay beure gaay ñewoon dem ci li ñu waron jël yi def ma tok di xaar lolu amna ci lamb wa ñu ñew fekk ma tok def bi ma lako waxe ñu ma nono té bu la ko ni dewe da ngay bëgg dem kër ga rayante ak mom entraînement ni mu metté néna gaay mbeur boy mbeur rek ay mbeur parce que je veux dire une chose rakaji 4h du matin 5h du matin fi nelaw gëna nexé mbeur mi fa lay joggé ndaysan dem outil doolé instant bi nga xamné nañ bay tang jeer yow nga teud sa galé di sieste mbeur mi dem na contact gi ya may dégg koku déjà limuy tacc ci choono rek déjà ci yaramam déjà ben point la ñu né déru way nga wara dugg ci all bi dem outil ay mouslay wara lijeenti xaaliss transport manam li yobbu gaay estat jour ci regroupement et tout ñu dessul dara ñu ne la combat bi yaakuna lolu sama waji lan moko gëna metti lu graw nga dafa metti lolu lamb moy lolu aha waaw colonel bi ma lay ziar ziar na ma len da naka yitey tawfex yaang ci kaw wa ma ni da bo yow yag na la wër nga may daw moy xam nga ne tay neena la zekete tay mënuma re ci sa xam ba lolu tay teewuma de sama mag nga tey te mënuma tok diko sétan moy tok fi mom kessa mo tax ngay sot wa ay apporter soutien mais xam nga ni tôt ou tard ma yow dañuy jakarlo yow lolou lerrna la wa lolou mo lerrna ma ndax sama nit nga suñu waxtan xajul ci 30 minutes man lolou lerrna ma wa lolou amna ma wa déjà béré go combat yu bari ci lamb ji mais man je te suis de près té néna gaay dama koy wax en direct han ñuy dégg ren war nga mëna béré 2 à 3 combat rakaji da nga béré daan béré wa daanu mais bi nga béré daanu bobu nga gëna jar numu démé nonu bi mo béré daanu nga gëna jar manam boy ci lañu tok nan nañ mako jox colonel serras nañ mako jox yeah da am luñu gis ci man rek xeyna te lu beuri da am lo xamanteni ñu beuri ño xamanteni da am lu leen leer ci man manam dañuy gis colonel serras mu ñew ci bir lambu feureu duguna fi genn fi xam man mënuma dugu lamba pare di tok xamna lolu mo leen di déranger ya gëna reub sa waji nak wax deugé buñu waxante deug rek yow ya gëna reub sa grand frère mom day dugg ci lambu sédd xawa yaru mais yow da ngay ñew reubal ko bu ce premier combat arène nga beuré kan beurek ke num tudé di bagnikéré numéro 2 bagnikéré numéro 2 au stade ibamar wa jour bob la koy do gis sax mom dañu beuré ma japp ko daan ko ñen beuré combat bu yéme nga daan ko jël bu reuy wa jël bu gaaw sax ñewuma fa di japp def sama xel ay door ndax bobu ci mbabat la joggé ba sera 2 moko teggoon mbabat rek la bëggoon mom rek la doon siwron sax ay door yi sax dama ko defu mako won sama arbitre soufflé ma ñew dal ci kaw mu door ma ben coup ma taxaw mu daw ci wat na mom dafa ma door sax taxaw mon ko ni li nga def non baxul ci la dawe sonko mu yogati loxo mo wacce ak mom souf na dañ nan ma lutax ngay beure bay soukou ba souf lolou worut man len man sama fort la def demi flexion ba ci souf flexion ba souf wacce ak yow ci la ko amé souf rek daw ak mom placage lamb ji jeex ma juk dem sama ce premier combat première victoire boy xawma kan xawma dañ la ko dé xawma mais instant bu japp nga né ma mën boy duma sen morom kuma japp dama lay dégager deuxième combat bi nga amé Valérie lo andi bobu dama ñew ak xugu xala xam rek di fougue de jeunesse dama ñew bobu def sama xel ay door xam perturber lamb spectacle voilà waji dama koy duma dan ko lolou la def nga joom ma ñew lima indi premier combat ma tek ko fe indi lima indi deuxième combat mom indi contraire bi lima indi sama premier combat mom lo indi dorul xexul deful dara wajul won sax pour dor ma signature ba jour combat ba billahi ñu mewuto na taxaw ne doy dorante ak man signature bim la dané batay mi ngi dandé batay daanul dé mankañ bi batay daanul Valérie xamna ni mi ngi daan mais jour combat bob non man def na ci sama bop ma doon beur voilà jangal na lu beur défaite bi jang ci lu bari voilà nga jogé ci défaite bobu ñu né la kay général kay dé mi ngi né boy lan mo tax mënon nga out lay parce que mënon nga taxaw ne non graal bayima laaj sama grand bayima laaj boy dantek ba paré bayima laaj sama coach Aliou genre yoy non xawa out lay non jek yenn ci combat bi mais dañ leen général kay dem ni nga jël avance bi pour lan
Non, man. Seigne ma taxo ak sama morom ñu neuma sama morom ngi ni man dedet. Xam nga général kay de. Xam na ko. Xam nga. Benn combat am la mo sa sétan. Muy mo Liss Ndiaw. Digënté mak Liss Ndiaw. Wa. Sétano digënté mak Cité. Non non, sétanu mako. Wa dafa toj deugantan. Mais man xalaatuma ñu jox ma avance ma gessu gis ko muy sama morom man ko demal. Xalaato lool. Légui la ki ni rek mais sama grand yi ay ñom boy dante musñu leen jox avance ne leen ka leen ki ngeen ni dajal ka leen xol ko par ngeen doga jël avance man beure na dama doon beure 5h 11h suba ba 5h su ngone 6h duma dajé ko xamanteni mën na ni sama morom la tournoi ay tournoi kon man suma génné su yoy noon war ñoo taxaw ma ak général carré comme j'ai l'habitude de dire mom il est free quoi mom yow sax kessa xawna dox suñu digënté mais mom dama koy kaño sa suné parce que mom dafa reub naturellement ba tay kon dal cette saison tu es prêt pour disputer ben ñaar ba ñetti combat saison bi inshallah supporter yi paré nañ wa supporter yi mom moy lool ñom paré sax staff yi mom ñoo lay gëna paré sax staff bi ben la yene and gudek beuk staff bi paré wul moy ki ngay wo téléphone do ko jot wala xaarama laaj diw tay ji bu la sambay ne won kar téléphone nangam da xanam ko waaw ndax da ngay xam staff bi li ñi décider lool moy paré kon dal gaay nañ japp né cette saison Boy Dante new look mom lañuy gis waaw gis nga Boy Dante new look yow yaa wax lool waaw señ waaw lan ngay wax 100% ginaaw raay 100% waaw 100% ginaaw raay bi sante len gërem len jital ci new len ñom ñep sogo dor gaay cool yalla na len yalla may ndam dor du mbeur bay len sogo dor reporter la koku micro leyté mom leen du mbeur de wallahi laal ni daan def daan yele ay combat mbapatam boy la quoi mais xam rek boy bu defé lu rafet manam ñun koy siwal ñun ak ñom dañ nan xulo gudde beccé xex boy mo xéré xélam dem ci ubi groupe WhatsApp mbeuru ginaaw raay cool boy daan rek ñom da gay affaire bi neex dañuy yabanté lélé nga dem négu da togn kafré té musu ci am bu Texas waju kula nga non way mais lolu kon ndam la ndax ko xamantani jam musu dox seen digënde kenn nit ñew dox ko ba lolu am té muy boy manam man dama ko nan su doon maay may jéma rapporter ci télé ndax da nga mën rapporter ndax xam nga suma nékkon Touba lamba am Dakar té xawma numa koy déglo damay dugg ci groupe mbeuru ginaaw raay damay déglo lamba yi nice lélé sa ma koy jox ay information wala lélé mom momay wo nema diw daan mais soko dor nan la meuna beugé rapporter beugé béré man mom man nañ ma dafa meuna béré man soxlawuma dara ci lambam meun nañ ma dafa meuna béré ba dafa waxo ko man soxlawu moko ci lamb wala micro bi mo gëna yomb du question yomb mais manam nit da ragal dor bo xolé da ragal dal bam bak diwul ben fois mom lolou da ko am lolou rek motax ma bëgg mu du 100% bi nice wa 100% bi kenn amu ci problème ñepp nice lima leen di dolé rek moy groupe bi nañ ko deugal di waxtaan di dajé lolou mo ñu déssé di waxtaan di échanger lolou rek mo ñu déssé wa Magal Touba édition 2021 émission bi tay fi lañ ko yamalé émission bi tay wajalat lenen lan ngay tagato waaw comme niñ ko défé début rek sante yalla julli ci yénenté bi sante suñu wajur sama yaay dand seigne mamour ibnu seigne cheikh abdalla di sante tay gëreum sama serigne baye cheikh ibnu seigne mamour di len ñaanal yalla kudal fan yi lol ndax doomu ñay kën du ko ñaanal reuy ngi koy ñaanal gudu fan lol la upp luma len yene li ñu bëgg ci ñun yalla nako yalla def ndax xam ko xamantane heure bo toy ak talibé wax ko ci lu jëm ci yalla yenen tibi sa liggey seigne mamour mënuma tok 2 mois modul wo ndax sama liggey ma ngi ci normal té amu ci ben problème luma ci wax ma gis ko barki serigne touba luma ci wax ma gis ko ma ngi koy sant bu baax mbacké baala diko ñaanal kudu fanam wër lepp luñ bëgg yalla may ko ko li ci sant dam wa kër gi ndax manam ay jambar rek lañ fi fekk kër gi mom ay jambar dañ suñu jëwrin hélas ma tabaré djé diko ñaanal yalla mucc xéewal ak sutura ndax vraiment di rendre hommage suñu benn copain Abdoulaye Diao diko ñaanal yalla ko xaré ko aljana ci barké serigne mamour ibn seigne Diao bal diko ñaanal yalla ndax limu am yalla na ko am seigne mamour yalla na dundu ba at yi ñu wara dundu seigne mamour dundu lu ko raw bu yalla doxale yalla jël suñu at jox ko seigne mamour yalla na commencé ci man jox ko té lu deggul ci ñun mu guddu fan lool ba nimu defal lay Diao billahi mu defal ñuko ndax ba mu waccé moko yobbu ba armée ya duggal ko ci pax
ñaan bind ci ki ndax ku ci nek ñaan nga yalla sa serigne man loolu la yaakaare sama serigne suma faato mu fekk sima fa loolu mopp solo ci serigne mais aduna bi ay out yalla na am milliard yalla na dama mësa dem ziaré ci serigne abdou karim mairie tok yépp sama dom ji mu am ni serigne abdou karim sigi ne len ni ma tok ñepp dañ ne yalla nañ am ay milliard ana yar ana diiné ana talibé yalla nañu yalla may loolu té lépp lu gën ci ñun yalla nako serigne bi def pa ci man ci ñun yalla nako serigne bi def yalla dem ba bay jël di jox talibé ndax jambar la do xol señ bi ne bëgg na li señ mamad do xol ni bëgg na li do xol ne soxla na ni du wax kenn dara yalla xamna talibé bu noppal ay sa señ bu noppal ay talibém la bu noppal ay talibém señ manam señ bu am yërmëna ci ay talibém gis na ko xamni tok nañ dan de señam woko jëluko téléphone suma ñëw gis appelam damay contane ba nga xamantene loolu cant la ndax dama japp ne koku señam wo jëluko man sama señ wo ma jël ko cant la xeyna tek na ko lo xamantene xamuko té mënuko té mënuko ko wax kon buñu amé serigne bi dañuy sante bu baax di sante tam suñu wa kër yépp samay mag soxna may nogoy ñom Mamadou Abdou Khadim ñépp ma ngi leen di bégué di sante wa kër gi sama xarit yi yépp wa sam boy suma amé combat ñu may ko daagal ñom Mohamed di bégué gaay yépp dal di leen wax né mom comme niko ambay waxé rek amuñu luddul serigne bi nañ japp ci serigne bi rek leneen luñu japp amuñu jëriñ serigne bi rek waaw L'émission tire à sa fin. Sama gars yi tay ñu ngi won fi ci Touba Daru Marnan Magal Touba édition 2021 ñu won set ci Baylat wala mëna ñu won set ci Boy Dantek bu écurie Bac Seras waaw ko koy borom daru waaw lolo leer le Bay Daru mom lañ ñu won set ci tay sekk ak mom waxtaan di leen wax sama gars yi mbeur ma ngi xamé leen ko rañé leen ko bay leen ko xel bu baaxa baaxa baax mi ngi ci lamb ji hein kala ci padam non padam fekk moko padam bu école de boyña fekk moko fi momit reen beure na daan jël bu reuy waaw kon sama gaay dama nan rek Magal Touba la won édition 2021 ñu ngi won fi ci Daru Marnan ñewon set ci Boy Dantek di len joxal dig dajja bo benen yoon ziar ziarat jang jeuf sama gaay dans la